asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Imaam Omar Diène maa ngi lay nuyu. Imaam Babacar Ndiaye maa ngi lay nuyu. di nuyu waa ANOS yëpp. di nuyu tamit Imaam Moustapha Guèye. maa ngi déglu léegi seen jotaay bi ngeen am ak président. président nag président Sénégal gépp la. am ngeen ci sañ-sañ jokkoo ak moom waxtaan ak moom ci mbir moo xam ni rawatina moo wax ni moo leen ci woo. waaye dégg naa fa kàddu yoo xam ni jaaxal na ma lool ndax yéen waa ANOS signé ngeen pétition bi pour demander criminalisation kon peut-être da ngeen a wax ni kon dañ leen a nax kon wala da ngeen a bokk ci ñi ñu nax ndax dégg naa baatu tuuma ngeen yëkkati ni tuuma dafa jóg dañoo tuumaal président man de waxtaan wi yëpp déglu naa ko waaye gisuma fenn fu président yëkkatee ay firnde jox leen teg ko ci seen loxo. te man de bi may ñëw di rencontrer waa ANOS secrétaire général bi recevoir ma muy imam Omar Diène ma fekk fa mbooloo document laa yëkkati teg ci loxoom ay firnde li ñuy wax ñu làmbatu ko te président moom xam na ni li ñuy wax làmbatu ko yéen lañ nar a jël nag def leen ñayu xare yu ñuy xeexal islam loolu nag man maa ngi leen di déglu ndax dégg naa ci seen biir wax ngeen wax ni. mbokk yi ko yëkkati it da ngeen waxtaan ak ñun jotaay boobu rek laay xaar danañu jaral it ñu fay presse bépp ñu ñëw fekke ko ba xam yéen lan ngeen di teg suñuy loxo ñun li ñu wax lu simple la am na détail yoo xam nag ñun duñ ci dugg ndax amuñu jot gi te it sunu dayoo ëpp na loolu waaye li ñu wax mooy dafa am agenda international boo xam ne moom président sax reconnaître na ko ci biir waxam ngir jëm ci. daganal mbirum góor jigéen ngir bëgg maye góor ak jigéen ak jigéen bëgg lañ wax defaguñ ko Sénégal ak seegu fi loolu xam nañ ko maanaam góor ak góor takkante fi jigéen ak jigéen takkante fi moom amagu fi waaye ci lañ jëm li ñu wax nag mooy article alinéa 3 boobu nekk ci article 319 bu code pénal bi acte contre nature wax nañ leen yéen ci boppam. te kat wax dëgg yàlla bu ñu leen indilee xibaar war ngeen koo saytu ni ba ko koy def 66 booba acte contre nature mooy lépp lu safaanoog li ñu xam rek kon góor jigéen mi ngi ci biir waaye ci 1990 la OMS Nations Unies ci bànqaasam bu ñu wax OMS mooy organisation mondiale de la santé génne ngóor jigéen ci contre nature bokkatul ci li ñu xamul mu doon mbir moo xam ne kon léegi xam nañ ko comme ni ñu xamee yeneen mbir yépp mbir mu normal la. ci lañ ko retiré ci la nouvelle classification internationale des maladies te jox naa leen document bi yamul ci loolu bi ñu demee ba ci le 15 juin 2011 ci la Nations Unies jël nag ab loi boo xam ne moom la ñuy tuddee résolution boo xam ne le comité des droits de l'homme des Nations Unies moo ko jël pour nag jox leen ak yelleef ñu koy tox ay nouveaux droits yéen a ngi wax ci seeni biiri wax naan ci référendum bi loolu mënoon ngeen a bàyyi président waxal ko boppam. waaye yéen waru leen a xuus ci mbirum politique yéen yàlla rek ngeen fi war a nekkal waaye moom président dem leen ci constitution bi lu jëm ci àq ak yelleef yi jëm ci sénégalais yi te ñu am ko mu nga ñu listé ci article 8 ba diggante article 7 article 8 bi nag ci lañ listé àq ak yelleefu sénégalais yi ba tudd ci li ñuy wax un droit à un environnement sain dem leen ci article 8 bu constitution bi nit looy wax da nga ko war a xam. ndax bàmmee la ngi ñëw te ñun ñi ñëpp kenn du ci mucc te wa kulluhumu aatihi yawmal qiyaamati farda environnement sain boobu président 2016 daf ko indiwaat te mi ngi ci constitution bi kon bu ma ne damaa soxla imam Omar Diène ba mu ñëw teew ba noppi ma ne imam Omar Diène laa soxlawaat man li ma bëgg a wax mooy lan kon un environnement sain daf ko dugalaat ci biir dispositif bi ñu doon indiwaat xanaa kon bokkul ak bi nekkoon ci biir constitution bi. bu indiwaatee ni ay nouveau droit 4e point yu xanaa droit yooyu bokkut ak droit ya nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci constitution bi ko droit yu bees la mu lim ko ci article 25 alinéa 3 bi mu tudde ko ay droit d'autrui lii ma la wax nii Macky Sall moo ko def kon ñun jëf du teew ñu koy gam-gamle ak i wax président Macky Sall mënta waxati ñun lu ñu téye ndax dañoo gis mu jëf lu safaanoog loolu ma misaal leen ko nag ndax yéen a ñu jàngal kon su ngeen ñu jàngalee ci li ngeen ñu jàngal wan ñu ko la ñuy sukkandiku pour mën a am xam-xam nit bu jëlee ab surga
te njaatige la njaboote aw jigéen wax surga ba ni ko sama jigéen ñi nag bul yegg ci ñoom, sama kër gi dama fiy tere njaaloo. ñu dem ba yàgg mu fekk leen ci biir néeg ba fekk ko ci benn doomam bu jigéen. mu ni ko lan laa la njaatige li ko lan laa la waxoon naa la sama kër gi dama fiy tere njaaloo. mu ni ko déedéet, waaye jigéen ñi kenn du ci ëmb. ñun li ñuy wax ak moom li muy wax bokkul. moom moomul réew mi te it réew mi kenn tënk ko ci ak nekkam. laata muy gane àdduna ak man mii laata may gane àdduna réew mi amoon na. dañ fiy jóge incha allahu rabbi bàyyi réew mi muy dox. kon réew mi kenn mënu koo tënk ci nekkum nit ak kàdduy nit. réew mi ay loi moo ko tënk te moom kàddoom du loi. ba la mu cay wax ñu ne koy téye naan wax na ci nangam déedéet, li muy wax kañ bu fekkente ni lu wér la te nawloo na askan wi, nawloo na kilifa yi diine yi nga xam ne signé nañ ko di vrai ay kilifa ñooña kon kañ li ko askan wi sàkku na ko def. lan moo fi indi fi mu nekk nii jaaxleem gi mu jaaxle mbaa du daa jël avance boo xam ne mënu cee dellu ginnaaw. yow saw njaboot ni ñun dañoo bëgg loi bii te ba mu demee ca àll ba ñooñu ne ko dañoo bëgg loi pour criminaliser vol de bétail da koo daal di def. amu ci woon ak jaaxle di woowu leen ci yéen ñi bi jigéen ñi jógee ni ko ñun dañoo bëgg loi pour criminaliser viol mais da koo def amu ci woon ak jaaxle. léegi ñu ne nañ criminaliser góor jigéen rek moom mu daal di jaaxle fi mu nekk nii ni dañoo bëgg a yee fitna wala dañoo bëgg politique. ma ne bu mu jaxase wax ji yéen nag jàpp ma ni da ngeen nangoo doon ñayu xareem woo xam ni ci yéen lay jaar ngir ñu nasaxal l'islam daaneel raayib l'islam. maa ngi am kontante lool ci lenn nag ci lu ma dégg ci kàddu imam Moustapha Guèye mu wax ni lu yàlla bañ la kon képp ku gëm yàlla it da nga koy bañ. man de jàpp naa ni loolu mooy li war a am. ñun nag sunu dund kenn rek kay doon suñu kilifa muy yàlla moom dong la ñu bàyyi xel yi tamit te xam na ni incha allahu rabbi léegi ñu dem ci biir bàmmeel. kon réew mi ëpp na Senghor ëpp na Abdou Diouf ëpp na Abdoulaye Wade ëpp na Macky Sall te yéen am ngeen cër yoo xam ne yàlla leen ko jox Macky Sall joxu leen ko. bari na ci yéen ñoo xam ni ba ñuy nekk imam booba mi ngi jàng kon nag jàpp naa ni suy wax ak yéen ci mbir mii d'abord du yéen la ci waroon a waxal ndax bu dee kilifay diine yi du yéen ay kilifay diine réew mi. xam na fi sëñ Babacar Sy Mansour nekk te sëñ Babacar Sy Mansour interpellé na leen ci directement gàmmu 2019 tontu wuñ ko. sëñ Mountakha bërki démb waxlu na ci kon bu bëggoon a wax ak moom day dem ci sëñ Mountakha ni ñu yéen waa ànd sàmm jikko yi nañ daje ci kanamu sëñ Mountakha wala nañ daje ci kanamu sëñ Babacar Sy Mansour wala nañ daje ci kanamu sëñ Mouhamadou Mahi Niass wala sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass wala Cheikh Albekaay wala sëñ Mouniru Ndiégène wala sëñ Assane Seck bu Thiénaba wala xalif général des Layènes wala kenn ci xalifa yi nañ fa daje. RTS ñëw presse nationale internationale ñëw mu toog ñu génne suñu document mu wan ñu ne ñun li ñuy wax dañ ko tuumaal dañ ko sosal waaye yéen lay jël moom am na ay service yoo xam ne ñoo ko nekkal mu leen di fay alali réew mi di leen fay am na ñu ko nekkal ci politique am ñu ko nekkal ci leneen ñooñu lan moo tax mënuñu ko defal plaidoyer kon li mu bëgg ci firnde ndax déglu nañu gis na argument yi ñu génne na génne weddi ko te yóbbul ko kilifa diine yi waaye du ko def yéen la bëgg a jaare ci yéen néewal doole l'islam ji ngeen xam ni kon am ngeen ci responsabilité bu historique. kaddu yi may wax nii tamit lu may publier lay doon su ma noppee nii danaa ko def ci vidéo publier ko ñëpp jot ci ndax waxuñu ci lu ñuy xuumtoo liñ ci def lépp it yàlla rek lañ ci jiital moom lañ ci bàyyi xel kon danaa ko publier tamit incha allahu rabbi waaye ngeen jàpp daal ni man maa ngi teewlu fi mu ne dañoo nekk ci tournée waaye maa ngi teewlu suba bu ngeen ñu woowoon man damay dëppaat wëlbatiku ndax seen jataay boobu yàkkamti naa ko lool ginnaaw yéen a war a leeralaat nit ñi ndax da ngeen a jàpp ni dañoo tuumal te dañuy manipuler nit ñi man maa ngi xaar ngeen woo ma pour wane manipulation bi fan la nekk ndax jàpp naa ne lu ngeen wax rek dëgg la war a doon jërë ngeen jëf wasalaam. Et nous, Association des imams et oulémas du Sénégal, vraiment, nous le soutenons, n'est-ce pas, surtout sur les futures échéances électorales, n'est-ce pas, notamment les élections locales. Nous le soutenons vivement, n'est-ce pas, pour que, Inch'Allah, Allah subhanahu wa ta'ala lui accorde une réussite parfaite, Inch'Allah, une bonne victoire. Oui, nous, vraiment, nous le soutenons parce que c'est un travailleur, c'est un homme très engagé, n'est-ce pas, un homme vraiment très calme, très discipliné, très disponible, comme je l'ai dit tantôt, qui a beaucoup servi l'État, n'est-ce pas.
et qui a fait un travail remarquable à la tête, n'est-ce pas, du ministère de la Santé. Allah, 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 Allah ya Mawlana. mbokki Sénégal ak diaspora bi assalaamu aleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yow mi bëgg istixaara jokkool ak Serigne Omar Fall yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kiy wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw naatal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw cangat ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmm mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fi seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yow mi bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndombo ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seeni njàqare jeex na